monsieur Kona mu nga xamante ni lutteur la activiste la également dirigé ci déformation bi tudd c'est le bon TV alors bu ñu gënee avancé. tant que kilifa pour man ay waxu tuumaalaate wala ay waxu kii nii la mel te loolu buggoo ko la ko def pour man warul am taxawaay boobu man sama gis-gis parce que tey daf ko sànni rek tey jii amul kenn ku ci am lu la leer kum neex nga taxaw ne kii dafa bon kum neex nga taxaw ne kii dem na kër diw mais da ngay indi preuve. da ngay indi preuve mais d'ailleurs après lu si toftalu benn xale bu jigéen jékki-jékki rek bon Gaston vocal na ko quand même audio gis nañ audio bi plutôt lu Gaston di wax ak moom ba koy traité caga mais dañu gis yeneen audio yu tegaloo xale bi di ko ci wax yu doy waar benn ñenn ñi jàpp ni militante Malick Gakou la ñenn ñi jàpp ni xëy na am na lu ñu xamante na ñoom déet déjà bi nga déggal seen ñaari wax yooyu noo ko waaw moom laa lay wax rek li mu def Malick Gakou moom la ko ndaw si def. mais ndaw bi elle n'est pas allée trop quand même. mais moom laa la xuloo laa ko caaxaan la lu ay for def ca dañuy xuloo dafa laal nitam. mais moom tamit day ñëw def réplique xëy na Malick Gakou am na auteur boo xam ne du tontanteeg Gaston. mais da koy mais du ñàkk kenn génn si moom def réplique te xuloo moom laa ko caaxaan la. lu xuloo mbalit la. gel bi day xuloo. Gaston dafa ñëw xam nga Gaston dafa xuloo moom parce que daf ko traité de caga. borom gémmuñ guy nàcc du wax jàmm. gel bi tamit moom tamit day wax ku nekk waxalante léegi pourquoi ñu ñuy suule ci ay waxu caaxaan tous les jours man loolu moo ma naqari lu tax ñu ñuy focus loo chaque jour ci ay caaxaan te y a des priorités dans ce pays. y a des choses yu nga xam ne tey moom moo war a nekk kilifa yi ci loolu la ñu war a toog di xalaat naka la ñuy def ba génnee Sénégal fii mu nekk. naka la ñuy def ba suqali Sénégal naka la ñuy def ba ndaw yi am ay repères parce que quoi qu'on puisse dire xale yi ñun la ñuy xool. xale yi ñoom maanaam ñu mel ni ki Gaston ay kilifa la ñu war a doon ay médiateur lépp luy yëkkati di ko wax ci seen làmmiñ dafa war a nekk dëgg dafa war a nekk lu am fulla parce que sinon amul njariñ parce que sagesse boo ci demee ba atteindre 60 ans mais foofu waratoo dàggasante waratoo détaillé lépp looy wax dafay am lu leer mais toog te jékkee-jékki rek ne Malick Gakou dafay liggéey Gaston dafay liggéey Macky Sall ana preuve yi mais nanuñu fii laa ko teg mais kon nga baal mais en fait place su jigéen ci mbir mi quoi en fait parce que saa su ne parce que kàddu yi tamit dafa ñaaw parce que Gaston lépp loo ko mënta waxal kilifa la am na ay doom am ay sët am njaboot pour man ak lu ko Gaston mënti wax yi ni mu fësee noonu pour man dafa ñaaw léegi jigéen lan moo tax jigéen di oser surtout jamono ñu toll nii di waxee noonu quoi en fait. moo tax may wax ni ñoom Françoise Hélène lañ xawma ak féministes yi ñu ne dañuy défendre la cause des femmes dañu war a xeex pourquoi ñuy instrumentaliser jigéen. parce que ici au Sénégal les femmes sont instrumentalisées de góor ban yi ak yambar yi ak ñi gëmul seen bopp bu ñu la wëtee wër jotu la jigéen la ñuy instrumentaliser tey jigéen outil la fii ci Sénégal moo tax su ma déggee gars yi ne dañuy xeex droit des femmes mais pourquoi lu ñuy xeex dëgg mooy lan moo tax ñuy jël jigéen di ko instrumentaliser tey ku mel ni Adji Sarr dañ ko instrumentaliser dañ ko jël dugal ko ci guuta gu mu xamul moom sax boppam elle l'a avoué audio bi muy wax ak Mamour Diallo laa avoué li ñu waxante woon ak yow dinañ ko respecté mais tey ku ne mën na la génnee Sénégal waxul dëgg Mamour Diallo il a avoué que ni moom moo instrumentalise li nga xamante ne mooy Adji Sarr léegi pour man ñiy xeex ak yelleefu jigéen foofu la ñu war a taxaw pourquoi l'instrumentalisation des femmes lan moo tax perversion bi ëpp ci femmes yi la ñuy jël di leen dóor ci kaw góor ñi ñoom la ñuy jël di leen wax loolu ñaaw góor ñi di leen tuumaaloo ay góor léegi pour man foofu la ñu war a taxaw jigéen ñi la ñu jël aussi nangu ci ñoom damay dégg ko toog naan ñun jigéen ñi la ñuy aar mais jigéen ñi la ñu jël di leen def promotion canapé mais jigéen ñi lañ jël teg leen ci mbedd mi jox leen carte ñuy cagatu pour man ma leen jox leen privilège yu def lu bon li nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ni cagatu perversion fa la raw mooy jël sa bopp di ko jaay fii kenn bëggul jur doom muy cagatu waaye sunu loi yi ñoo jox jigéen doole nee nañ yooyu yaay liberté la te du liberté dañ leen a sànq mooy jox leen privilège yu def leen lu bon may leen opportunité ñuy def lu bon waaye dematuñ foofu léegi dañ leen instrumentaliser pour man nag ñiy défendre la cause des femmes dañu war a jug dugal leen ci politique mais arrêté leen jël jigéen ñi di leen dóor ci kaw góor ñi pour lan mais ñaata doo toog 2 jours yu audio góor ak jigéen génnul doo toog 2 jours yu jigéen taxawul wax lu góor lu ñaaw femme bi li muy wax nii ban Sénégal ban yarin kii ban société la war a jur kii ban njaboot la war a am est-ce que yaa ngi dégg Ouzin maanaam di wax kàddu yu ñaaw yi nga koy wax kilifa nga fas yéene tas këram même bu dee li muy wax nii dëgg la wax bii ban njariñ la amal Sénégal wax bii ndax war naa génn ci néeg bay génn ci ëtt bay génn ci la place publique
foofu la ñu war a xalaatee pourquoi niveau de perversion bi ñu toll lan moo dal suñu askan maanaam lan moo li Gelwaar waxoon li Abou Camara waxoon ci Gelwaar mooy lan moo dal suñu askan loolu il faut tey ñun ñëpp en étant responsable en étant des gens qui réfléchissent toog nekk lan moo dal suñu askan est-ce que réew mi jarul ñu dëppal ko jarul ñu toog def ay assises ne lan mooy lii parce que Ouzin lii mooy lan Ouzin boo dégloo femme bi li muy wax Gaston mais da ngay tiit nga déglu barki démb Gaston aussi kenn mënu ko tàgg ba du taw de parce que ñoom aussi dañuy ñàkkal seen bopp fayda parce que ñoom kilifa yi ngay gis yëpp dañuy amal ay relation ay jigéen yoo xam ne maanaam jigéen yooyu seen bopp yi dara du ci nekk une fois que xoolal ngeen am problème rek wala ñu am fu ñu la mën a jekkoo rek dañ la koy def moo tax dañu war a gën a parfois mu jar sax mi sosol la si parce que Gaston sax moom nee na maa ngi sama ñaari jabar bu gars yi bu ñu amee preuve nañu ko génne alors di leen fàttali yéen ngi ci léegi dama am benn parenthèse moom bëgg a dugal ci kaawu Gaston balaa ñu ciy génn dama doon wax ni chaque jour xoolal l'histoire se répète l'histoire mu ngi dessiné tey Khalifa Sall da doon jiiñ Ousmane Sonko viol sans preuve sans dara taxaw rek nekk góor yàlla man xaw ma nan la góor yàlla rek mën a toogee di jiiñ maanaam affaire de mœurs góor waru ci jéem a toroxal moroomu góoram parce que moo tax suba mën na doon yow parce que tuuma alalu gor la xoolal tey même pas 1 an 2 ans moom am na kaa tey taxaw naan amul preuve te pourtant ci Ousmane Sonko amul kenn ku mën a génne preuve daa dugg Sénégal rek est-ce que dégg nga ma xool ma bëgg fi nga bëgg a wax damay ñëwaat ci Gaston pourtant Gaston ñoom dañ daan toog ci plateau yi naan waa ji na dem wuy ji Adji Sarr dañ koo jiiñ ab siif nga nekk góor yàlla dañ ko jiiñ gis nga tuuma alalu gor la Gaston tey mu ngi wax ni femme bi amul ci moom preuve Adji Sarr dafa am preuve ci Sonko amu ko ku ma mën a génneel preuve amul photo amul vidéo amul audio xam nga moom gel bi am na audio moom sax moom Gaston mais Adji Sarr amul audio Sonko amul numéro Sonko te pourtant sa Gaston tey ba ma ko dégloo dafa ne en tout cas gel bi amul ci moom preuve te ku am preuve na ko génnee moo tax en matière de viol wala de tuuma preuve daf cee am solo ci kaw Sonko nag Sonko moom kenn mayu ko dara dañ ne moo fa moo demoon Sweet Beauté léegi moom moo am numéro gel bi Gaston moo wax ak gel bi demal histoire demal 2 ans ci ginnaaw wala 1 an ci ginnaaw gars yi dañ daan toog ci plateau yi naan en tout cas moo fa dem mais Gaston tey il parle de preuve tey moom mënoon nañ ne ko yaa ko vocal xamante ngeen preuve dafa am solo ci tuuma Adji Sarr amul benn preuve ci Ousmane Sonko amul numéro Adji Sarr lu dul ay waxi kese même li nga xamante ne mooy pièce maîtresse bi muy certificat médical bi dafa firndeel ne Adji Sarr nii su am temps bi ngeen wax ni violé nañ ko seeku ceeg góor waa léegi lan lañu tuumaalee Ousmane Sonko ci ay wax tey jii Gaston ci ay wax lañ ko tuumaal kon bu dee wax la ñuy tuumaalee góor gi kaso bii chaque jour ñun ñëpp fa lañ jëm kon nañu bàyyi xel na ma bëgg Ousmane nga déglu bu baax fu may waxee Ousmane Sonko Adji Sarr génnewul benn preuve lu dul damaa demoon foofu moom moo ma violé 4 fois avocat am génn na 5 fois nii na ñoo nekkoon ca bërëb ba muy Ndeye Khady Ndiaye koo xam ni élément clé la ci action yi mu ne viol amu fa jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye nga xam ne moo tëddoon ci kër ga jouru kër ga bi Sonko di dem ak bi muy ñëw bi muy dem it fa la ko fekk mu ne viol amul deuxième masseuse bi moom it taxaw ne viol amul mais kon lan lañ mën a sukkandiku ba téye passeport Ousmane Sonko pendant 2 ans ne ko doo génn réew mi sous contrôle judiciaire lan lañ mën a sukkandiku tey ba procès di am certificat médical bi favorable na ak Sonko numéro téléphone génn fa ñaata yoon lañ toog ka Issa ñaata toog la toog ne man ci vidéo yi ma toog mu ma ko génnee 2 ans mënuñu génnee vidéo 2 ans mënuñu génnee audio 2 ans mënuñu génnee sax xoolal day xaar déggoo li ma wax dama ne la 2 ans mënuñu génnee sax takkandeer kër ga nga xam ne moo amoon viol ba muy Sweet Beauté ñu jaay ko tabax ko immeuble nga xam ne foofu mooy scène de crime bi foofu nga xam ne fii ak 10 ans scène de crime boobu waruñu ko woon changer décor bi ce pays est une farce Ouzin ce pays est un pays de malentendu mu ne man nag ñu toog ñun ay góor yàlla di toroxal suñuy moroomu góor yàlla te xamuñu suba nu may demee tey ñoom bi ñu toogee ci plateau yi naan ay Ousmane Sonko moo demoon Sweet Beauté xalaatuñu woon ni ñoom suba dara mun na leen dal te xoolal moom kay Gaston il nous parle de preuve wallahi il nous parle de preuve te pourtant ñu ngi génnee benn preuve bu palpable pour diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr te ñoom ñëpp ñu ngi koy traité de violeur il faut que nous arrêtons ñu xool suñu digganteeg yàlla xam ne àdduna yemul si tey Ouzin ñun ay góor la ñun ñii ñëpp dañoo dëng ñoo gën a dëng garab yow yàlla moo ñu suturaal jigéen ñi bu dee ku ñu jug tuumaal la da ngaa def tappale weesuwul ñu naan moo fa demoon mais ñu on interdit les gens de vaquer leur occupation tey Ouzin nit war na toog naan Ousmane Sonko moo dem Sweet Beauté mais Ousmane Sonko amul droit dem Sweet Beauté mais dafa am na loo xamante ni dafa tuuti ci tuumaal nit mooy que en tout cas moo fa dem pourtant ñoom ñu ngi dem fu leen neex am na ñuy dem fu leen neex Gaston tey mënoon nañ ko ni
yaa xamanteeg femme bi yaa jëlanteeg moom numéro. mënoon nañ ko def foo ko xamee yaa ko vocal. mais loolu doyul ci preuve pour tiimal góor dafa war a leer nañu xool suñu tra yu bàmmel waaye nit génn ay waxi kese maanaam man si kaawu Sonko ak Adji Sarr Ouzin li ma ci gën a jaaxal mooy ay waxi kese amul photo amul vidéo amul médical amul dara la ñu téye ci depuis 2 ans waaye tey jii koo ci tuumaal wala lay wax. Californie bi ñu ko tuumaalee dafa nekk amul preuve. moo tax preuve dafa baax. Gaston ngi nii bi ñu ko tuumaalee li mu wax mooy kenn mënul génnee ci man preuve. Ousmane Sonko il a dit la même chose. kenn fii ba jant bi di fay kenn mënul génnee ci preuve ce dossier est vide. mais ñu nga xoola ñu ngooy ci rek ba barki démb dégg naa ñu jël Mamour Diallo fal ko directeur de l'ONAS. ce pays est une farce. d'accord wallaahi.